julli yépp te jox ndigal mbokki taalib yu mudd yépp. ñu ngi fàttali ne ma ñuy waxoon ci jàmm gi fàttali ñu ko Serigne Touba ba Dione am nañ ko fonce woon am na nga xam ne ci jamono jàmm kenn du xëcc ci dëkk ak njaayam ñëpp la ñu def ko foofu ay ma fu ñu waree dafay jógee di ñëw mu mbooloo moo xam ne kenn du ko mën a lijjanti kenn du ko waxtaan. waaye nee nag nee na ko defagul ci ñu bëgg ñuy yesaar bëgg di fu ñu ko sax waaye nag ñu gën koy fonkaas. am na fi ñu bëgg a leeral loo xam ne man sama gaam bopp ji ma baaxal def si Touba moom man ko si ñuy defee ma ko daa defee rek ñu ngi ci lu ñu yokk amul ci lu ñu wàññi ndax moom man ñëpp daa naa ko ci def ñu ma dëkk ñëpp xam nañ ma si loolu bu ñu bari si man lañu daa jàmmoo. yéen jàmm yi am ci Touba yoo xam ne bii saan lañu it maa ngi sañ yooyee bu gën a def ko si kenn bañ ma ci ma daa gàmmoo di ñëw fii xëy na du ñu ko fañ ko fuñ ko daan du ñu ñu ko fi def sama kay bopp yi ma am jàmm njaayam ji itam may ci saanu gàmm yëpp su def sañ Touba léegi def ko ñu ko fa daa def ak jumaa ja bu fi ñu dañ di ko def ku ne xam ne léegi maa ngi di soñ ñoom ñu yesaraat loolee ko fa daa defee si na nga fa defee si sama daar yi ma am yëpp ak sama kër yi ceexa yi si mu ak daar yi ma am ci sawar ñu am ci fenk yëpp fukki nag gàmm kaay la boo xam ne ñu dëkk moom xam nañu loolu ñoom mais ku fa gàmm yi la nga fekk ñu lulal ko ni ko sañ Touba léegi ndiglee ñu daan si moom du sunna fii léegi kay ñu ne ndigal li may wax li may wax nag maa ngi jox ndigal nag mooy di kër yi nga xam ne dañ ko sañ ci def ko kër yi Serigne Touba ci dëkk bu mën doon ci réew bu mën doon nag kër yi ñu ko daa yoon ba def fa kër ya ñu jiw ne ko may def suñu kër ñooñu maa ngi di sant ñu def fa gàmm gàmm gu wóor boo xam ne dañ koy fonk nag nañu daa yoon ba def fa kër ya ñu saar fa gàmm ci ndigal Serigne Touba.